bismillahi irrahmani irrahim wa sallallahu wa sallama ala nabiyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa tabiina ajmain ila yawmi ddin. rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. bokk yi ñuy déglu ak fu ngeen mën a nekk ñoo ngi leen di nuyu nuyoob lislaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñoo ngi ziyaara képp kuy dégg suñu kàddu di jaajëfal bu baax a baax itam sëñ Mortalla Fall ak mboolem mbokk yi nekk ci groupe bu at-taawunu fi diini wal xayaat. xam naa ku lim juum waaye mboolem ku nekk ci groupe bi ak képp kuy dégg suñu kàddu ñoo ngi lay jaajëfal ci say taxawaay waaye itam di la ndokkeel ci xew-xew bu màgg biñ dëgmal waaye itam di la ñaanal yàlla tawféex te sàkku ci yow ñaan. jërëjëf sëñ Mortalla comme noonu nga ko waxee ñu war a ubbi tey jataay yëpp waxtaan yi nga xam ne waajal nañ ko wala lenn ci waxtaan yi nga xam ne waajal nañ ko mu jëm ci fàttaliku lenn ci dunduk Cheikh Ahmadou Bamba, lenn ci ak dundam, lenn ci ay jaar-jaaram, lenn ci aw doxiinam, ndax képp koo xam ne lu baax ñor na la mbaa ngay xeñtu lu baax mbaa nga koy tuddoo te bëgg xam fu mu jaar ak nu mu meloon ak fu mu nekkoon nga mën a xam fan ngay teg sa tànk. yéen jooju moo tax ba mbokk yi tànn thème yi nga xam ne yëgle nañ ko ne moom lañu fas yéenee waxtaane. ñun nag biñ ñu ci dénkoon sàkk woon ko ci ñun mooy boobu sëñ Mortalla Fall wax sànq te mooy Cheikh Ahmad Bamba wa sunna, mooy waxtaane Sëriñ Tuubaa ak nan la doon dunde sunna. bu ñu waxee nan la doon dunde sunna mooy moom ci boppam nu mu ko daan dunde ak nan la ci daan wootee ak nan la daan doxale ak ñi nga xam ne dañoo wan ginnaaw sunna, ak lan la dénkaane ci sunna ak lan la dénkaane ci safaanub sunna te mooy biddaa. waxtaan wi kon insha allahu ñoo ngi ko fas yéenee séddale ci ay tomb. bu njëkk bi mooy lan mooy sunna, ñaareel bi mooy lan mooy importance sunna, ñu wax ci aslëf rek. ñetteel bi mooy société bii nga xam ne ci la sëriñ bi feeñ, laata sëriñ bi di feeñ nan la fi sunna meloon, ban wàccuwaay la sunna amoon. ñeenteel bi mooy sunna ci njàngalem sëriñ Tuubaa ci ay mbindam. juróomeel ba mooy kuy dund sunna yan jeexit la war a def. kon tomb yi insha allahu ci lañ bëgg a ñëw benn bu nekk rek ñu wax ci aslëf. xam naa tënk rek lay doon ndax tem la bu yaatu boo xam ne koo bëggoon a jox àqam dëgg-dëgg mën naa gudd, waaye gannaaw jot amut xat-xat yi bari na danañ ci tënk rek insha allah lu ñu mën a yóbbaloo insha allahu taala. di ñaan yàlla mu defal ñu dégg ak topp te defal ñu tawfiq it ba lépp luñ ko wax mu doon lu am njariñ. bu ñu ñëwee ci tomb bu njëkk bi tam mooy lan mooy sunna. mën nañoo wax ne sunna day mooy li yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon, mbaa ñu ne sunna de mooy li ñëw ngir leeral alquranul karim. sunna bu dee ci boroom xam-xami xadiis ñoom dañuy wax ne rek mooy
lépp luñ solo jële ko ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallama moo xam ay wax la moo xam ay jëf la moo xam luñ jëf la ci kanamam mu noppi ca saxal ko ñoom loolu mooy sunna ci ñoom loolu la wenn baykat doon junju ba muy wax naan qawlun wa fi'lun wa sukutul mustafa sunnatuhul gharra fa ni'mal muxtafa lépp lu yonte bi sallallahu alayhi wasallam wax mbaa mu jëf ko mbaa ñu jëf ko ci kanamam mu noppi ca loola moom mooy sunna ci borom xam-xami xadiis yi bu dee fuqahaa yi nag ak borom xam-xami usul yi ñoom dañuy wax ne sunna daal ab pàcc la ci pàcci attey sharia yi juróom yi te attey sharia yooyu moom mooy farata ak sunna ak lu araam ak luñ sib ak lu dagan ahkaam yi yooyu la kon sunna benn pàcc la ci nga xam ne mbir la daal moo xam ne ku ko def ñu fay la waaye nag ku ko bàyyi nag kenn du la ca mbugal noonu la fuqahaa yi ñoom di xamle sunna bu dee nag ulamaul kalaam wal firaq mooy borom xam-xam yi nga xam ne ñoom wàllum pas-pas ci li ñuy gëstu ak wàllum kuréelaan yi ñoom dañuy wax ne sunna daal mooy yoon wi nga xam ne moom la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam doon jaar moo ki saxaabaam sunna mooy yoonu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon ak saxaabaam moo xam ci wàllum pas-pas la moo xam ci wàllum suluk la muy comportement moo xam ci wàllum jëf la moo xam ci wàllu jikko la déggin wii nag muy déggin wii nga xam ne mooy wi mujj a wax muy déggin sunna mooy déggin wi gën a yaatu te mooy déggin wi nga xam ne ab safaanam moom mooy albidaatu ab safaanam mooy albidaa kon bu ñu waxee Sëriñ Tuuba ak sunna ñoo ngi ci jublu nan la Sëriñ Tuuba deme woon ak la yonante bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon ak i saxaabaam ci wàllum pas-pas ci wàllum jikko ci wàllum jëf ci wàllum wax kon loolu mooy li ñu jublu ci sunna ci béréb bii moom sunna nag dafa nekk lu am solo lool ndax wax naa ko sànq ne dafa ñëw ngir leeral alquranul karim loolu moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne wàccee nañ ci man alquran ak lu mel ne moom lu mel ne alquran mooy lu xaw a niroog moom te mooy lii ñëw ngir leeral alquran jooju mooy sunna ndax sunna si yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom mooy leeral alquran su waxee waxin wuy mel ne lépp la bëgg a wax sunna moo ñëw leeral nag fii kat yàlla daa wax jëfandikoo waatul lépp waaye nag jubluwul lépp sunna soosu mooy leeral bu alquran waxee mel ne ku boyal li mu wax wutul ko ab limite sunna mooy ñëw ne alquran kat li mu wax da koo boyal waaye nag fii la yam sunna mooy ñëw bu alquran waxee dara ba noppi wax ko globalement daal koy résumé teqalew ko sunna moo ñëw daal koy teqantal loolu moo tax sunna alxuraan mënta dem bàyyi sunna alxuraan mënta dem bàyyi sunna loolu sax moo tax ñuy dégg ci jamono yii ñuy woote woo ne ñoom dañuy dund alxuraan kese ba tudd seen bopp quraaniyuun ñooñu faaw seen dégg-dégg ci alxuraan day des ndax alxuraan mënta dem bàyyi sunna alxuraan mënta dem bàyyi sunna kon sunna mooy ñëw ngir leeral alxuraanul karim loolu moo tax boroom xam-xam usul di wax ne sunna mooy al masdar athani min masadir tashri' maanaam balluwaay yi nga xam ne ci la ñuy balluloo àttee sharia yi ba ca jiitu mooy alxuraanul karim
moom moo ca jiitu ndax mooy waxe borom bi tabaraka wa taala ginnaaw bu jàllee nag sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo ci topp moom mooy ñaareelu balluwaay moom mooy ñaareelu rootukaay ci fu ñuy jële ay atte ci diine lépp loo xam ne ab jullit bi nga koy def da koy wéer ci alquranul karim waaye bu fekkente ne dégg-dégg may ko mu ballu attee ci alquran mbaa muy atte boo xam ne gisu ko ci alquran kem ak déggam su boobaa dafay dellu ci sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallama loolu moom la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam doon junju ba muy yebal Muaz ibnu Jabal ca Yaman Muaz na ko lan lay atte woo bu ma demee Yaman wala boog yonente bi moom laaj Muaz na ko nan ngay atte woo boo demee Yaman mu ne ko su ma demee day damay atte woo alquranul karim yonente bi na ko bu fekkente ne gisoo li nga bëgg a atte woo ci alquran nag mu ne ko su boobaa ma atte woo sa sunna mu ne ko bu fekkente ne la nga bëgg a atte woo gisoo ko ci sama sunna nag mu ne ko su boobaa nag ma def li ñu tudde ijtihaad jëfandikoo sama xel yonente bi bëgg lool daal koy ñaanal ne maa ngi sant yàlla mi nga xam ne moom moo déggloo ndawul yàlla li diineem kon sunna munta ñàkk moom mooy leeral alquran ci waxiin mën nañ ne moo koy mottali alquran manqué wut waaye suñ xel yi moo manqué suñ xel yooyu manqué nag sunna mooy ñëw mottali ko bañ mën a dégg alquranul karim kon ci tënk bu gàtt mën nañoo doy loolu ci xam la lan mooy sunna moom sunna soosu ban importance la am bu ñu waxee ne sunna dafa ñëw ngir leeral alquran rek loolu doy sëkk ñu xam lan mooy importance sunna moom mooy almahajjatul bayda mooy yoon wu weex wi tàll leer naññi nga xam ne ku bëgg a jaar fu leer fu jub sunna ngay topp sunna importance am àgg na ci jëpp jëf ju nit kiy jëf te dëppalewu ko ak sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jëf joojee yàlla du ko nangu kon charte la ci ñu nangu sa jëf nga dëppale ko ak sunna loolu Sëriñ Tuubaa wax na ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam njëkk ko koo wax ndax yonente wax na ci xadis ne man amila amalan laysa alayhi amruna fa huwa radd képp ku jëf joo xam ne tegu ci suñu diine ji tegu ci suñu mbir mii di lislaam ak sunna jëf ji dañ ko koy delloo moo waxaat ci benn xadis ne man ahdatha fi amrina hada ma laysa minhu fa huwa radd képp ku sos mbir mu bees ci suñu diine ji ci suñu sunna si mbir moo xam ne bokkut ak li ma jàngale man yonente bi sallallahu alayhi wasallam mbir moom dañ ko koy delloo loolu sëñ too doon firi ba mu naan xayrul fi'aali ma udima wa waqa fi sunnatil muxtaari xiinama yaqa sëñ Tuubaa nee na jëf ji gën ci jëf yi mooy jëf joo xam ne daa sax waaye nag fekk bañ koy jëf dafa dëppoo ak sunna su yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kon sunna am na solo lool moom mooy taxa tabbi aljanna ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci xadis ne sama xeet wi ñëppay tabbi àjjana ba mu des ku bañ ba ma waxee loolu saxaaba yi ne ko kan mooy bañ a tàbbi àjjana ya rasulullah mu ne xam naa daal ku ma topp daal man topp sama sunna dana tàbbi àjjana képp ku lànk bañ maa topp nag yow yaa bañ a tàbbi aljanna yaa bañ a tàbbi aljanna wax na it ne fa man raxiba an sunnati fa laysa minni képp koo xam ne dafa sib sama sunna si sama yoon wi ba jaaru ci kooku bokkut ci man topp sunna mooy tax a gindeeku ndax yàlla dafa yónni yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne topp leen ko atiu llaha wa atiu rasula wax na wa in tutiuhu tahtadu bu ngeen ko toppee gindeeku waaye moom yàlla mu tëkku ñi nga xam ne dañuy wuute ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallama di leen moytandiku loo mbugal ëllëg yawmal qiyaam di leen moytandiku loo mbugal fii ci àdduna sax borom bi tabaraka wa taala mi ngi wax ci alquran karim naan falyahdar alladina yuxaalifuna an amrihi an tusibahum fitna
aw yusibahum adabun alim ñi nga xam dañuy wuuteeg yonante bi sallallahu alayhi wasallam ñi juuyoo ak sunna yonante bi sallallahu alayhi wasallam nañu def attention nañu moytandiku de ndax mën naa am fitna ju méttee mét dal leen fii ci àdduna wala buñ demee yawmal xiyaam mbugal mu méttee mét dal leen ndax yonante bi sallallahu alayhi wasallam moom la yàlla yónni ku jaar ci aw yoonam dong moo gindeeku ku jaar ci aw yoonam dong moo gindeeku képp ku juyoo ak moom yoon wa nga jaar baaxut loolu suñ todu njiñ bam naan alxayru fii maxtaaruhul muxtaaru aw yiw dëgg daal lu baax lépp ngëneel yépp mi ngi ci li yonte bi tànn laa fi lladi nufusukum taxtaar nekku ci li seen bakkani bopp yi tànn ndax képp koo xam ne dafa wan ginnaaw sunna kooka la muy def léegi moo tudd biddaa te biddaa moom façon yépp la yonente bi ne baaxut kullu bidaatin dalaala mboolem façon biddaa yépp mboolem forme yépp ak nuñ ko mën a tudde comme wuute naag njàngalam yonente bi sallallahu alayhi wasallam yonente bi nee na loolu dalaala la ak réer la te gépp réer sawar lay yóbbu boroom gépp réer sawar lay yóbbu boroom loolu la Sëriñ Tuubaa xam ba tax bi mu ñëwee mu doon góorgóorlu kem kàttanam yëmul rek ci tënku ci sunna moom waaye mu cay woo mboolem koo xam ne ab jullit nga rawatina nga koy tuddoo ne ci moom nga jokk sëriñ bi xamoon ne sunna rek lañ mën a jaar ba mucc loolu moo tax mu sonn lool bi mu ñëwee ndax dafa ñëw tombeek jamono boo xam ne nit ñi wan nañu ginnaaw sunna wan nañu ginnaaw njàngalam yonante bi sallallahu alayhi wasallam juyoo ak moom ci lu bari société bi mu doon dund nekkoon société bu xaw a sàggane lislaam sàggane sunna si yonante bi sallallahu alayhi wasallam loolu moo tax nga dégg mu naan la tanabbahu ya ayyuha shubbaanu qaadakumu ilal hudal mannaanu fi anna sunnata nabiyina al amin alayhi afdalu salaati kulla hiin kaadat tura karasmi daarin qad afa fi za zamani li mudiyi lxunafa wa tabiatha chiyamu suyuqi zawil huda wan nuuri war rusuqi is turika ixtifaau asaari salaf li bidain qad zuyinat baynal xalaf yeewu leen yéen waxambaane yi te ngeen xam ne sunna sa nga xam ne ci la yonte bi sallallahu alayhi wasallam nekkoon moom day far na nga xamee noonu rëdd këram yi fare ba kenn xàmmeetut fa miiri këram yi jaaroon kenn xàmmeetut fa poto yi néegam yi taxawoon noonu la sunnaam si fare fi mu ne la ko waral nag moom mooy gaa yu baax yépp dañoo dem njubug sëriñ sa ñëwoon ginnaawam di woote ci lislaam ji leer naññ ñoom it dem lépp effacé wu te loolu lépp la ko waral tam moom mooy dañoo bàyyee roy nit ñu baax ñi seeni jeexeet isturka ixtifaaw asaari salaf gaa yu baax ya nga xam dañoo nekkoon ca la yonte bi sax nekkoon seeni jeexit dañ ko bàyyee roy te la tax ñu bàyyi ko itam mooy ay biddaa yoo moo feeñ remplacé ko ay biddaa moo feeñ remplacé sunna sa fi nekkoon biddaa yooyu ñu taaral ko rafetal ko ba mu rafet ba boo ko seen jàpp ne lii mooy la baax fekk ne dañ koo sos rek te yonte bi sax ne woon na man ahdatha fi amrina hada ma laysa min fa huwa radd képp ku sos mbir mu bokkut ak ma fi yonente bi sallallahu alayhi wasallam bàyyi woon ak loolu lu mu rafet rafet lu mu taaru taaru loolu dañ la koy delloo loolu moo tax sëriñ bi doon ci yeete mu leeral ne jamono ji ñu dund daal am na fi ñoo xam ne dañuy tudde seen bopp ay kilifay diine boo leen séenee ñuy yuutu ay maqaama di woote woo ak wilaaya di jaay sañ-sañ wa baaduhum yarkanu lit tasadduri ila riyasatin bila tasatturi walam yumayyiz bayna fardin wa sunan wa yajibul wara li mujibil fitan nee na am na ci kilifa yi ñoo xam ne ñoom dañuy bëgg a jiitu teg seen bopp ca kaw jotaay buñ teew jàpp na ñoo fay kilifa jotaay buñ teew jàpp na ñoo fa féete kaw di ñot di ak riyaasa mooy ak njiit te Sëñ Tuubaa nee na ñooña kat walam yumayyiz bayna fardin wa sunan te xàmmewuñ sax farata ak sunna
ñoom daal wa yajibul wara li mujibil fitan dañuy ñoo di leen yóbbu ci luy waral fitna luy waral fitna kon société boobu la sëriñ bi feeñoon société boo xam dañuy foowee alquranul karim di ko fecce société boo xam ne jaxasoo góor ak jigéen defuñu ko muy dara société boo xam ne ndamu ci kaw sama maam nii la meloon sama maam kii la doonoon saa baay diwa loolu lañ doon ndamoo société boo xam ne boroom xam-xam yi dañoo jëngoon dem ci bunti buur yi société boo xam ne nit ñi dañuy topp ay kilifa yu tudde seen bopp kilifa yu diine ñu leen di exploité di lekk seen alal ci tuddu diine ba noppi di leen woyofalal jaamu yàlla société boo xam ne lekk riba defuñu ko muy dara société boo xam ne wuute ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam du dara ci ñoom société boobu la sëriñ bi doon junj bam naan tanabbahu yaa ayyuha shubbaan société boobu la doon junj bi nga xamee ne nag moom sëriñ bi ñëw na nag mu fas yéene yeesal sunna soosu nga xam ne dafa mel ne la lu ràpp ba nëbb mu fas ko yéene yeesal ndax xam ne sunna soosu dong moo yoonu mucc ku ci jaarut daal sa mucc moom du mën a nekk kon loolu moo ñu yóbbu ci ñetteelu tomb bi wala boog ñeenteel bi te mooy sunna ci mbindum Sëriñ Tuubaa ak njàngaleem loolu moo tax bu ñu xoolee ay mbindam moom sëriñ bi danañ gis ne mboolem lim bind lu ci nekk jàngale na ci sunna ay mbindam moom sëriñ bi mën nañ koo séddale ci ñetti xaaj bi njëkk bi mooy yim bind ngir jàngale mooy téere yim taalif ngir jàngale xam-xamu diine jàngale sharia ñaareelu xaaj bi mooy lettre yi mu daan bind ak i ndénkaan jëme ko ci ay nit mbaa muy tontu nit ñetteel bi mooy xosaayid yim taalif nga xam ne agrad yu bare ba daje na ci tagg ak jégguloog ñaan ak yépp waaye mboolem xeetu mbind yooyu mu yim bind ngir jàngale diine mbaa lettre yi mu daan bind ngir tontu ay nit mbala dénkaan yi wala xasida yim taalif fuñ ca dem danañ gis ne fépp daf ci daan woote nit ñi ñu jàpp ci sunna buñ jëlee misaal ci xasida gu mel ne tazawudu sigaar nga xam ne ci yim bind ngir jàngale la bokk ma ngay wax ci tàmbali bi naan ahmaduhu wajaada bi tawhidi wa axawayhi sunnatil waxiidi maa ngi sant yàlla moom mi nga xam ne moo ñu may tawxiid ak ñaari mbokkam yi nga xam ne ñoom ñaar ñooy sunnas yàlla mi kenn buñ xoolee ci ndénkaan bi mu doon dénk Cheikh Omar Ñaan ma ngi koy wax naan ko fadum ala sunnati wal kitaabi wastaamilan madmuna zal jawaabi na nga sax ci sunna na nga sax ci alquran te itam na nga jëfandikoo ndénkaanu tontu lii maanaam na nga jëfandikoo maanaam tontu lii ma tontu buñ xoolee it ci taysirul gaafir fii jawaabi Abdul Qadir nga xam ne mi ngi doon tontu Cheikh Abdul Qadir ku tudd Abdul Qadir maa ngi koy wax ci biir wadum ala sunnati wal kitaabi maa dumta aqilan faza jawaabi na nga sax ci sunna na nga sax ci alquran li feeg yaa ngi am xel te lii mooy sama tontu buñ demee itam ci ndénkaan bi mu tudde tariqul fawzi wa mahwil xuub jawaabu axina Muhammad Diop wa mahwil xuub jawaabu axina Muhammad Diop maa ngi koy wax ca biir naan ko wadum ala sunnati watrukil bidaa wa shubhat tanibhu laazimil wara na nga sax ci sunna te bàyyi ay bidaa te lépp lu lënt dem na nga ko sore te nga taqoo ak sàmm na nga sàmm mboole murit yëpp itam loolu lañ dénk nee na walaazimu sunnata xayri mursali alayhi xayru salawatil mursili na ngeen taqoo sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mooy ngeen ji ko ñu yónni mu teg ca ne waylun liman badaa lahun xiraafu an sunnatil maaxi aw insiraafu mbugal daal ñee ne képp koo xam ne wan na ginnaaw sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne it àjjana kenn mënu koo am te jaamoo yàlla teg ko ci sunna rajaau jannatin wala rajaau jannatin bila taati bi sunnatil maahi gururun yaati
yaakaar àjjana joo xam ne tegoo ko ci topp yàlla ci kaw sunna loolu nee na ay wor lay jural boroom. kon gis nga ci ndénkaan yi dénkaane la ba tàyyi ñu jafandi ci sunna te sax ci. bu dee ci xasida itam nga xam ne xasida yu agraad yu wuute ci la ko bind ci la bind danañ fekk ci xasida yi façon yépp mu cay junju ñu jàpp ci sunna lu mel ne yamini alayha daynu xattin yuri sunan shafian kafaani doon duran sawil baxi ak lu mel ne walazimil kitaaba wal garraa na nga sax ci alquran ak sunna su leer sax wa faariqil bidaa wal ahwaa na nga tàqale ko bidaa ak bànneex wax na it man lam yakun bi rasulillahi muqtadiyan fi diinihi fa huwa maghrurun yaran niqama képp koo xam dafa bañ a roy yonante bi sallallahu alayhi wasallam ci diineem kooku daal ku waru la te am mbugal lay gis bu ëllëgee mu ne it man talaba al wusula lil jalili falya'tasim bi sunnati rasuli képp koo xam ne mi ngi sàkkoo àgg ci yàlla aw ci yoonu yàlla na jafandi ci sunnas yonante bi sallallahu alayhi wa sallama mu ne it man sama bopp day zahara lii annaqtu saa man bil kitab wa bi hadithil mustafa huwa sawab man day leer na ma naññi ne jafandu ci alquranul karim ak ci sunnas yonante bi sallallahu alayhi wa sallam loolu moom mooy jub ga loolu mooy yoon wu jub wa moo tax banaytu taatiya bittibaa'i bi zikri wal xadiisi wal ijmaa'i kon man sama topp yàlla gi may topp yàlla maa ngi ko tabax ci topp alquranul karim topp sunna si yonante bi sallam topp ijmaa'ul ulama mi ngi waxi borom xam-xam yi ak seeni dëppoo mu ne wal yashhad bi nabzi ma bi'tu qat'a wal yaj'al qafal mushaffa diini yàlla na nga seere ne mboolem la ma jaayanteeg yow ci bàyyi ko sànni naa ko waaye na nga ma def may roy sa yorante bi nga xam ne moom mooy na nga ma def roy sa yorante bi di sama diine mu ne xayrul fi'aali maa udima wa waqa fi sunnatil muxtaari xiinama yaqa li gën ci jëf yi mooy jëf ju sax ba noppi tam bañ koy jëf mu dëppoog sunna si yorante bi sallallahu alayhi wa sallam dem sax bay ñaan yàlla saxal ko ci sunna naan ko minka arumul yawma an akuna mimman abaw li gayrika rukuna wa an uti'aka bi nahjil mustafa sunnatihi albaydaai yaa man istafa maa ngi sàkku ci yow yàlla nga def ma bokk ci ñi nga xam ne duñu jàng jëm ci kurut yow maa ngi sàkku ci yow yàlla nga def ma may topp sunna si yonante bi sallallahu alayhi wasallam su leer si nañ weex tàll dem bay wax naan lastu azalu abdullah aljalil ila mamatiya bi sunnati rasul du ma dañ mukk di jaamu yàlla ba keroog may wujj sama borom te jaamu yàlla googu maa ngi koy teg ci sunna si yonante bi sallallahu alayhi wa sallama naan yàlla wajal shawaghiliya fi ittibaa'i sunnati ahmad at-tawil al-baa'i defal sama soxla sépp nekk ci topp sunna si yonante bi sallallahu alayhi wa sallam mu dem sax ba dëkk bi mu sanc di Tuubaa mu ñaan yàlla mu def ko muy dëkkub xam-xam waaye itam dëkkub jëfe sunna wajal binaiya binaa ilmi wa amalin bi sunnatin wa xilmi na nga def Tuubaa muy dëkku xam-xam waaye dëkku jëfe xam-xam tam ànd ak sunna akuk lewet kon moom sëriñ bi leeral na position ci sunna loolu moo tax ñuy gis ci lettre bi mu bindoon gouverneur bu Ndar ci le 3 juin 1903 ma ngay wax ca biir naan ko képp ku la wax ne man mii dama wuuteeg sunna si yonante bi sallallahu alayhi wasallam nee ko waxoo lu am ne ko waxoo dëgg ndax man mii kat maa ngi sant yàlla waaye oo ma jenn aajo lu dul topp yonante bi sallallahu alayhi wasallam fa man qaala lak inni muxaalifun li sunnati rasulullah sallallahu alayhi wasallam fa qul lahu kazzabt li anni walillahi alhamdu wa shukr laa xaajata lii fi gayri mutaabaati rasulullah sallallahu alayhi wasallam fi kulli ma yaliqu bii wax ne yaqini ilahi wa huwa kulliyati yuhyi bi jaahi rasulillahi man nahjuhu uhyi foofu nag la wane ne moom dafa ñëw ngir dundal sunna si yonante bi sallallahu alayhi wa sallama kon moom yëmul rek ci tënku ci sunna
ak di roy yonente bi sallallahu alayhi wasallam lu mu man yemut ci loolu kese waaye daf ci doon woote képp ku ko topp foofu la orienté nee na ilallahi bil qur'ani wa sunnati allati hadatni soraftul kulla wal qalbu xaashi'un maa ngi woote fan laa woote jëme ilallahi ci yàlla fan laay jaar ngir dem ci yàlla moomu xanaa bil qur'ani wa sunnati allati hadatni ak xanaa ci alquran ak sunna si nga xam ne moom a gindi foofu laay woo ñëpp jëmi leen fa sunna sus moom laa fas yéene yeesal diinun siwa islamihi la yuhmadu inda ilahu bihi najaddidu bil mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatuhu lgarra wa inni ahmadu nadafatuhu kulli min allahwi taharat wa sunnatuhu insha rabbi ubayinu bari yooyu yëpp mi ngi ciy wax ne dama ñëw ngir yeesal sunna yonente bi sallallahu alayhi wasallam sa nga xam ne sunna su leer naññ la sunna su weex tàll la soo xam ne mooy yoonu mucc mu jàngale ne ku bëgg a mucc toppal sunna si yonente bi sallallahu alayhi wasallam amul weneen yoon wu nit ko mën a jaar ba mucc alxayru yi wu baax wi dëgg-dëgg àjjana texe nooflaay mucc ëllëg fii maxtaruhul muxtaar maa ngi ca la yonte bi tànn lam nekkoon ndax yàllaa ko yónni laa fi lazi nufusukum taxtaaru mu waxaat ne is jumihal xayru fi littibaa'i mboolem yi wépp ñu ngi ko dajale ci topp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waaye safaan ba nag fa la mboolem ay yëpp daje wa jumi'a charru fi libtidaa'i topp bidaa nag moom mboolem ay yëpp fa la dajaloo loolu moo tax mu ñaanoon yàlla ne ko nag Tuubaa gi mu nekk dëkkub toppukaayu yàlla teg ko ci sunna waj'alhu da'ban maskana ittibaa'i li sunnatin la maskana ibtidaa'i yàlla defal Tuubaa muy dëkk boo xam dañ fiy toppe sunna waaye kenn du fi toppe ay biddaa loolu ci la nekkoon te loolu moo doon yéenam te itam ci la doon woote loolu moo tax sax bu ñu xoolee Cheikh Sidi El Baba ci way yooyu mu ko daan way léeg-léeg am na ci foo xam ne ma ngi koy wax naan ko antal murabbi bi ma rabbal aminu bihi xarfan bi xarfin fama fil jiili charwaaka yow daal yaay ka nga xam ne yaay yarekat bi nga xam ne la yonent bi sax doon yare saxaaba ya te lam leen doon yoon moom leen doon jaarloo yow ci yoon woowu ngay jaarloo ñi la topp sensé woo ca dara soppi woo ca dara da nga yoon ñëw ngir yeesal yoonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax yoon woowu dong mooy yoon wi moom sëriñ bi mu leeral ko ba mu leer nañ ñi wane ne soxlawuma leneen toppuma leneen xeeñtuuma leneen lu dut yoonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nabiyuna al mustafa xayrul wara garadi fi kulli shay'in gis nga bayiwu dara yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo sama xemmem teef fi kulli shay'in ci lépp lu mën a doon wama yaabaahu lépp lu mu bañ itam abaahu dama koy bañ lépp lu mu bañ dama koy bañ kon defe naa ne sëriñ bi leeral na position ba mu leer nañ ci ne moom yonente bi sallallahu alayhi wasallam dong la doon xeeñtu aw yoonam yonente bi sallallahu alayhi wasallam dong la doon xeeñtu aw yoonam di ca woote jëmee képp koo xam ne yaa ngi koy tuddoo it lan ma digal mooy ngay laaj borom xam-xam tey topp kuy topp sunna fal tas alil alima waxzul muttabi li sunnatil muxtaari xayri man tubia del la sëñ bi nee na yow mi bëgg aw yoonu njub fal tas alil aalam del laaj ñi xam waaw sëñ Musaa Ka noonu ne man ku xamul laajul ko xam xamoo layam kon fa tas alil aalama waxzul muttabi te ngay roy kay topp li sunnatil muxtaar sunna si yonent salaam ndax kooku xayru man tubia mooy ngënj ko ñu topp fa huwa alladi yadulluka dahra ala taati rabbika bi nahjin ixtala kooku ki ma ne toppaloo mooy ki nga xam ne daf lay tegtal topp yàlla te koy teg ci sunna si yonante bi sallallahu alayhi wa sallam te ko teg ci sunna si yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ndax sunna soosu moom la yonante bi dénkaane woon nañ ci def na sama ginnaaw alaykum bi sunnati wa sunnati alxulafaa arrachidin almahdiyina min baadi na ngeen topp sama sunna ak sunna sama xulafaa yi nga xam ne maa leen yar defar leen ñu def fi sama ginnaaw kon yoon woowu képp ku bëgg a mucc moom lay jaar ku ko fi bàyyi nag weneen yoon wu nit ko mën a jaar ba mucc moom amut
te loolu leer na ci alquranul karim leer ci njàngaleem yonente bi sallallahu alayhi wa sallam leer ci mbindum sëriñ bi ak i njàngaleem kon loolu moo tax moom sëriñ bi ngir xër ci sunna moo tax dawut maslaa mukk ci kuy nekk ak moom di sànq julli di sàggane julli ku nekk dégg na xësaw sàkkat wa ku nekk itam dégg na ni mu daan def bu julli jotee ne bëreet daal na irji'u ila rabbikum sunna soosu moo tax ba moom sëriñ bi dawut maslaa ci ay góor ak jigéen di jaxasoo ndax yonte bi sax moo ne góor bum di wéet ak jigéen ba mu waxee loolu am ku ne ko waaw rakki borom kër nag moom yonte bi ne ko loolu nag mooy deega looloo yées dawut maslaa ci góor ak jigéen sax di joxante loxo ndax sunna daf koy tere yonte bi sax nee na góor gu yaramam laal yaramu jigéen ngir jublu ca bànneex jublu ca ay caaxaan lool day ñu jëloon ay ràbb yu bare bënn ko ci boppam sax moo gën a sedd ci moom loolu mu def mbugalum loolu mu def loolu moo tax sëriñ bi ci fonk sunnaam mu daan tar lool ci tàqale góor ñi ak jigéen ñi fu mu wootee wutlum doxale seen diggante ba saaga xorom bi mu daan yóbbulu kër jigéen ñi sax ki mu ko daan yóbbuloo sëriñ bi mooy jiitu ngàbbi caaba ji bu ne bu ubbi kees jigéen ñi ne ko teg ko fi te daw jumaay njaare bi ñu koy tabax jigéen ñi ñëw ñaan ko nag dañoo bëggoon barkeel ci liggéey bi comme ni ko góor ñi defee mu ne mën naa nekk ne waa ci sartu ngeen bàyyi ba góor ñi xëy ba wàcc yéen ngeen doog a gont waaye képp koo xam ne jaxasoo na ak góor ca liggéey ba baye boo mu ñibbi moom tax la muy wut du ko am sunna soosu dafay jàngale ne yàlla lañ war a jiital jaamu yàlla lañ war a jiital topp yàlla lañ war a jiital ndax yàlla loolu moo tax mu bind ñu loolu moo tax sëriñ ji musul dend la mukk jaamu yàlla ak liggéey bi ñu koy liggéeyal moom moo tax bu weer ko masaan ñëw day woote ne képp ku mën a boole koor gi ak liggéeyu kër gi na ko boole ku ko mënta boole nag na bàyyi sama liggéeyu bopp bi tey woor bañ wari ndax yoon wi gën a gaaw pour jege-jegelu borom bi subhanahu wa taala mooy def li yàlla farataal ci yow te farata yoo la ca jiitu mooy ndigali yàlla yi bañ bi daa moo tax moom sëriñ bi ñu tuddee màggal gi tabaskiwaat mun a déedéet bu leen ko wax tabaskiwaat ndax kon day doon biddaa day mel na feen diina ju bees nañu wax kon ak màggal gis nga lépp ci bañ a effacer sunna lépp ci xër ci dundal sunna kon képp koo xam ne mi ngi waajal màggal mbaa muy liggéeyal ab sëriñam bay sàggane ndigal yàlla yi kooku réere na njàngaleem sëriñ bi lool sori na ko lool te ma ngay def loo xam ne bu ko sëriñ bi fekkoo moom dana ko sànni ndax daggaloon aw sàkket sànni ngir ña ko doon sàkket dañoo julliwut kon fonk sunna moo tax mu daan yar ñi ko topp ci liggéey naan wa talabul xalaali fardun yantami li kulli muminin bi xayri wahami liggéey farata la de liggéey farata la ci bépp jullit te loolu islaama ko digle mu sa nangu mukk moom sëriñ bu kuy def li ñu tudde tawaakul muy toog bàyyeendiku fa sowoo xànc ak morom ja di wékku ci ay nit rek mbaa ñu lay yóbbaale déedéet loolu daa wuteeg sunna moo tax sëriñ bi bëgg ko woon benn bis nee na mag ñi liggéey leen ba mu ñetti yoon daa ne ndax mu kàllaf mu ne su liggéey wut mën naa dem bay sàcc jikku ci mu kàllaf kon daan soññee bu baax a baax ci nit ñi liggéey ndax loolu la yonante bi sallallahu alayhi wasallam jàngale loolu moom mooy sunnaam comme ni nga ko wax woon waxtaan wi xëy na du gudd lool ndax jot gu ñàkk gi waaye dañuy jukki loolu rek doon ci nafaraat su ko defee du ñàkk yeneen bokk dinañ ñëw ngir commentaire mbaa ñu yokk mbaa ñu jubbanti ala kulli xaal sëriñ bi ku xéroon la lool ci yoon woowu ñu wax mu yoonu yonante bi sallallahu alayhi wasallam daan ci góorgóorlu kem kàttanam ci jëf
ci wax ba ci sax comportement ba ci sax aw doxiin ba ci sax aw solowiin ba ci waxiin lépp da ci daan def kam kàttanam képp koo xam ne it mi ngi woon ci keppaaram ci yoon woowu la ko daan jaarale daawul masa nangu mukk ku nekk ci keppaaram di sàggane yoonu yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ndax moom andiwut lu bees waaye daa ñëw ngir yeesal li yonante bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon yeesal gi liñ ci jublu moom mooy xëy na fekk nañu bari réere ko wala buñ ko réere wu it war nañ ko ginnaaw ñu ngi koy sàggane maanaam daal xëruñu ci te loolu day am lekk-lekk loolu moo tax ci xadis boo xam ne Abu Dawud nettil na ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne yàlla dina yabal ci jamono bu nekk ay nit ñoo xam ne dañuy ñëw ngir yeesal diine ci jublu moom mooy maanaam fàttaliwaat nit ñi lan mooy diine fàttaliwaat nit ñi yoonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon foofu la nekkoon loolu moo tax képp koo xam ne mi ngi koy tuddoo ba noppi di woyefal sunna képp koo xam ne mi ngi koy tuddoo ba noppi itam di ginnaawal njàngalam yonante bi sallallahu alayhi wa sallam képp koo xam ne mi ngi koy tuddoo ba noppi itam gëstu wut la yonante bi wax ci nàngam mbaa la jëf ci nàngam kooku wuute na ak moom bu baax a baax a baax a baax kon ñoo ngi doyloo lii rek insha allahu ba beneen yoon di jaajëfal bu baax a baax suñ Mortalla ak bokk yi nga xam ne ñi ngi saytu groupe bi di négandiku it yeneen bokk yi insha allahu ci yeneen muhaadara yi nga xam ne war naa ñëw insha allah ginnaaw bu fi jàllee lépp loo xam ne jub na ci wax ji ñu sante ko yàlla subhanahu wa taala xam ne lu baax mooñ ci puus mooñ tax a jóg lu ci dëng it ñu xam ne matadik doomu aadama la ñoo ngi koy jégglu borom bi di ko jégglu bokk yi wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu